mangi nuyu bokki ties ak ni ñi sétal ñep par canal yi ñu dékk nu di nuyu cheikh touba gueye mi taxaw nga xamni docteur professeur ousmane ndjay moko yabal mu ñew and ak camion hôpital nak comme ni ngeen ko jëlé feulé amna gynécologie xalé ñu ngi leen di fajj ci suba ak légui danaka ñu ngi juroomi témèr yi xalé yu ñu xol déjà pédiatrie rek bokul ak gynécologie ndax gynécologie xol nañ danaka témèr yi jigen et lolu ñu ngi ci danaka 14h gëtugul digënté 9h ak fiñ toll la wa dire que té ñu xol ñu ci bari xol nañ leen ba paré may leen garab lolu nak action bu amé cela veut dire que CASMF est en train de faire un travail ñi ngi def liggéey bu am solo ci population yi lolu nak bu il faut que ñu sante leen ci gëreem leen ci ndax bu camion bu hôpital bu melni mëna ñëw Thiès mëna ñëw gox bu melni Sri Lanka nek école mo la ko nga xam tay wa Thiès yépp fi dajé ñëw di xol seen wërgu yaram di xol nan lañ leen di jappalé fat xol leen suñu paré may leen garab ñom ñu ñëw japp ci lu ne mel ñu leen ci sante di leen gëreem donc suñu Cheikh ñu ngi lay yobonté gëreem ci professeur Ousmane Ndjay bu baax di ñaan CASMF liñ daf tay ñu continuer collaboration bi pour xol yeen dox lañ ko mëna defaat fi Thiès ma ngi leen sante di leen gëreem ikum wa rahmatullah xamna señ Barra lim wax di liñ ci mëna tek dul accepter collaboration bi nga xamni mom jot nako wax ndax lool da bok ci liggéeyu CASMF CASMF bir université Cheikh Anta Diop la nek don centre bo xamni day yëngu ci walu pat jigen ñi ak ndaw ñi mu am phase ben ñu nek ci ñaarelu phase bi nak mu bokkon ci yene yi CASMF lepp lo xamni xam xamu xarala la bo xamni jangal nañ ko ñi dëkk Afrique ak Sénégal surtout ñu wone xam xam bobu tassaré ko ci réew mi njariñ la ndax duñ rek dañ leen di jangal affecté leen ci hôpitaux yi dédét dañoo fexé ba li ñuy wax service à la communauté mu gëna yaatu ñu xam dëgg dëgg njariñul wërgu yaramu jigéen ñi ak ndaw ñi li koy waral moy lu melni li tax mu bax moy du ci agenu rek faj gi ndax day tax nit ñi tam gëna ñimé hôpital ndax tay ji ku fi ñew gis ni li ñuy def fi moy rek li ñuy def ci biir hôpital yi bo amé genn wër gi yaram duñ ko ñaan ndax suñu borom ñaan dañuy ñaan sa suné di wër waye bakkan mom bu nek rek day am ak wërëdi yalla moy dogal lolu dinañ ñimé am pacc té ñimé am pacc bokku na ci li nga xamni di nga téla dem faju ji bala muy yegg fenn fi xamna may gëreem rek señ Barra yalla mo dogal ñu bokk lu bari lo xamni mané su ko wax fi waye ñu melni yeen dañuy dimbali ci suñu liggéey ndax bu fekkon ni tay ji jëlo initiative def lu melni kon ñun duñ mëna ñëw fi kon loolu ñi ngi la ciy sante di la encourager ci yoon wi nga jël.